asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu njëtti kër yi di ko ñaanal jàmm maa ngi nuyu Sénégal yëpp di ci jël Cheikh Mbacké Ndiaye si Pikine tey dañu ñëw si les performances du futur bébé les performances du futur bébé maanaam fii ëmb bi sosoo li ko dale si ñetteelu weer bi ba kera wasin di am accouchement liy xew nan la xale bi comporté woo lu am solo nit ki war ko xam nga bu ñetteelu weer bi maanaam ëmb bi bu sosoo ba ñetti weer yi jeex yaay ji dina commencé yëg xale bi di yëngu di bouger déplacé wu foofu la ko commencé yëg dëgg si ñeenteelu weer bi xale bi dinañ commencé di foye ay loxoom bay laal sax di kare si kanamam si ñeenteelu weer bi si juróomeelu weer bi ay gestam si lay gën a jub maanaam dinañ def ay gestes yu gën a adroit dina jéem bay jël loxoom sax di jéem a laal ay tànkam moom xale bi toujours si biir yaay ji si ñeenteelu weer bi ba loolu xale yaay ji ko sentir muy yëngatu di bouger si 6e mois muy juróom-benn weer bi su dee am nag indépendance de ses membres laa nag moom lu ko neex yëngal loxo yeeg tànk yi moom dafay am indépendance totale dinañ dem bay pédaler sax xale bi si juróom-benn weer bi. léeg-léeg sax yaay ji yëg këdd mu ko këdd da koy sentir coup de pied yi yaay da koy sentir si biiram à partir du 6e mois juróom-benn weer bi muy lu am solo foofu nag xale bi nañ commencé di nelaw di am benn nelaw bu koy dab léeg-léeg 7e mois juróom-ñaareelu weer bi dinañ commencé percevoir les sons bu bruit amee da koy sentir bruit à partir du 7e mois juróom-ñaareelu weer bi juróom-ñetteelu weer bi muy 8e mois bi. mi ngi continuer def mouvement mais mouvement yi day commencé di wàññeeku ndax espace amatul espace ndax mi ngi commencé grandir te espace ba mu amoon xat na kon déplacement am dootul yomb juróom-ñeenteelu weer bi dafay gën a wàññeeku déplacement yu yëngataay bi mais ñi ngi siis ni mi ngi commencé di wàcc nag wàcc et buy jeex nag su la bopp bi di engagé wu su lay def rotation bi bopp bi commencé féete suuf ndax booy wasin bu normal bopp bi mooy njëkk a feeñ kon loolu baax na nit ñi xam ko loolu mooy évolution grossesse question yi nit ñi indi tey ñaar la. kii daal nee na dafa gént fase jabaram baaxul de boo yoroon nguur de mooy na la woon yaa ngi tàggu moom waaw moom daal amuñ société nga yor yaa xam loolu entreprise nga yor loolu jiite daal boo deful ndànk da nga ko perdre dina wàcce de loolu moom ngeen bàyyi xel bu baax a baax question bi ñuy jeexale kii daal nee na moom waxu moo ko yab en jeune muy waxu li ñu lay jëkk tegtal nag mooy limon ak laaj jël ñett doomu limon nga nal ko si kaas jël ñetti doomu laaj maanaam boo tasee guusu laaj bi ñetti gelule ngay jël daggate ko def si biir def ndox mu tàng tuuti rek ba mu xaw a kii nga bàyyi mu sedd nga naan boo ko def chaque suba boo xëyee te di ko naan par ndànk nag da ngay guux teg tuuti lis tuuti nga guuxaat si kàttanu yàlla war ko def juróom-ñaari fan te angine di dalul boo amee aussi doomu ñama ko di ko yëy di ko mucc ndox bi yàbbali ses baax na si wàllu angine leen tàggu fii li ñu jox na beneen jotaay jërëjëf